auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim xam nga moom suma grand frère la waaw moom mu jiitu ci làmb ji taxaw cat bu réewul semaine quoi di ci sant yàlla nag wax ni ñun moom yàlla suñu borom lépp lu mu dogal teg ko suñ kaw nangu nañ ko parce que ay xale yu ndaw lañ. naka sa blessure bi mbaa yaa ngi tane blessure moo tax ñu daax combat bi. waaw maa ngi sant bu baax xam nga tey làmb boo xamante ne nii tey am na signature boo xamante ne nii da ngaa samp biteel ñëw bokkut ak signature boo jógee diin ñëw. comprendre nga waaw maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax man lu ma yàlla dafa cat laay ñaan rek waaw ak jàmm waaw li ma moom du ma koy ñëw jël du ma ko ñaan du ma ko neexal du ma ko wax lu ko neex du ma ko raayal mbagam damaa nekk si yoon xale laa xale du juumaat parce que loolu noonu borom jom moo koy wax damay ñëw jël li moom grand bii nii su ma naree teree fu ma jëm ma jaago suma bakkan parce que maam coono borom daal. tax na moo la gën a compétir ah père Tam Moustapha Gueye parce que Canada la jógee et même avant Canada bëri na fa ak ki nga xamante ne. waaw di ko félicité ci loolu noonu parce que champion la quoi waaw maa ngi koy félicité si loolu noonu si Canada bu mu jógee indi raaye jëlee ko fii ba fi dëkk ak dëkk nice waaw mais fii làmb la. mais Niang bu Ndaw dafa am benn ascendance psychologique boo xamante ne sa adversaire daf ko am ci yow déjà daf la jiitu ci làmb déjà daf la may chance ba pare jóge ci ndam wala jóge ci ay ndam yow nga jóge ci défaite rebondir war a bëreeg moom ban taxawaay nga war a am peut-être pour mun a nekk am victoire ci moom. waaw taxawaay mu war a am mooy ñu wane jom fulla ak fayda wane ngar mi tey mënu ma nekk si combat boo xamante ni à chaque fois da ngay préparer génn ñëw mu yàqu. nga génnaat loolu ci dem doxuñu nga ñëwaat mu yàqu nga génnaat loolu ko bëggul maanaam ko bëggul li ngay def wala ko xamul foo jëm doo ko def xam ni champion la xam ni mbër la moo tax combat bi saa yu ko jàppee ma génn duñ def fulla ak fayda ñëwaat. taxaw di ko xaar te fii ba déwén nag maa ngi koy xaar man nag moom faa ñu tàqali ko damay ñëw jël li ma moom ci moom. combat bii nag. bu ngeen génnee ngeen mooy suma combat boo xamante ni. mooy dafa ma dugg dëgg dugg yow laaj. ñëw ama neex depuis ay années. fa tabarkalla macha allah yaa ngi tegale ay victoire daan Bébé Diène un champion extraordinaire. barki Dembo Ndiaye nga def un combat am victoire ay recours ay yu bari jaxasoo ci ñu xañ la victoire loolu jëlal sànni ci ngelaw la mais lan moo tax. nga bàyyi fi ñëpp moment bi man dama séentoon ne ama neex titre roi des arènes lay bëri ci tey nga ñëw jël le garçon le plus dangereux de Guédiawaye lan loolu fa nar a fekk xam nga lan la est-ce que yow. waaw non man fii dara nu ma fekk. loolu jàmm asalaam ndax man li ma jànga di ñaanal Papa Yada fa mu tëdd yàlla yërëm ko xaar ko àjjana. ndax man tey nu ma mel ginnaaw yàlla yoon tey Papa Yada moo tax. man nu ma mel si àddina rek si sport si communication. si moom lañ góor gi Yada moo tax. kon kooku dama koy sant di ko gërëm di ko ñaanal njabootam moo ma jàngal ba tey bu ma taxawee sama adversaire xam naa ni ma war a ñëwee ci moom te maa ngi ko tëj boole kaa pat kii jaaxaluma. bu la daanee li mu la yàqal dina bari trop. non du ma daan ci kàntanu suñu borom mais combat bi dama ko bëgg kii dama bëgg mu futteeku def ñàpp def ndar taxaw nu déplacé wu. moom tam boo ko daanee mu gën a am problème. waaw non man damay dem moom muy mag su bëggee combat man muy xale bu ndaw. non bokkuñu nekk sama taaw yaay moom mu def lépp ci làmb. non man maa xew bokkuñu bëgg dugg si àll bi fu nekk xam nga la moo tax bokkuñu bëgg yow lekk nga million bu nekk man gën lekkuma dara. waaw non man amaguma kër ba léegi day luy. ñaaw man amaguma kër maa xew a yem barki yonent bi xoolal maa xew a yem loolu rek yow bu ngay bëri maa ngi jàng yaa ngi lépp maa xew a yem amagoo kër waaw nan ñaan yàlla nag xam nga yàlla def jàmm rek ñu am li gaay am bu bëggee combat bi maa ko gën a bëgg combat bi dama ko yittewoo de ñaan maa la gën a yittewoo fuuf billaay bu abi bi na prip borom daru maa la gën a bëgg billaay bu abi bi na prip doo def dara billaay bu abi bi na prip nga xam ne maa la gën a pare barki maam Seera Fall déggoo ma li ma la wax de bu abi bi na prip biir yooyu laa la wax déggoo ma de sa waay yàlla def jàmm mottali lépp barki Seydina moom laa yow jël si waaw dina leer li moom laa ñëw jël déggoo ma dina leer billaay bu yàlla déggoo ma de jàmm wallaahi azim dina leer billaay sa waay bu koy guddi nga waaw amul wéri jaar ndaa yaa nga da ngay ñëw am problème waaw damay ñëw guddi nga damay ñëw yow jël li moom moom tuuma de déggoo ma léegi daal toog si tànk yi dégg nga toog si tànk yi boo ñëwee fekk fa lu xeere waaw amul problème ko nga fay fekk amul problème maa ngi lay xaar yow daa ray ma rek mais naa la daan amul problème déggoo ma la xoolal yow ray ma rek ray ma mais dinaa la tëral si kant suñu borom baari suro yi nga jël suro yi nga jël athlète nga naan doole yow yow mën nga ma gën a doon athlète moo tax entraîné Tafa kii kan moo gën a doon athlète entraînement ma yow bilaay walaay nga déggoo ma de kan moo gën a doon athlète ci kaw waaw amul problème ku nekk ak ni la yàlla bindee mais dama la déggoo ma de waaw yow nekkal heure 91 man loolu keeru ma xam nga la moo ma am intéressant oho man aw ma entraînement da ngay bàyyi man aw ma tànk suñu bàyyi entraînement mais bu ma nekk teel sa loxo
voilà. signature contrat bi passé. non bu leen laal sa gars yi waaw non jaay kii bi ñu toogi non ma ne mën nañ ko jaay. waaw mën nga toogi gars ñu toogi présentation la rek présentation ko jaay dañuy présenté rek dama la nga toogi dama la koy jaay dama nga toogi dama nga toogi neex présentation la rek présentation la ñëw nga may jaay pare ban pare dafay affaire dama ne yow da nga juumaat yow da nga juumaat ma classe bi la ñu war a présenté yow da nga juumaat dama leen doon mel rek benn mosal bu ndaw neex may ma loolu ñu toog nii rek may leen ma loolu may leen ma ngir yàlla rek ayca ñu tàcc loolu barki maam ñu tàcc loolu gars ñu tàcc lii noonu neex na makan tëgguma combat non ça c'est le combat soo ñëwee mën a tànk soo ñëwee ma jox la nga jàpp ba dëgër nga bëri yaa wax loolu waaw yaa wax loolu explosion boobu ñu ayca suma gars yi ayca jërëjëf neex ayca jërëjëf li nga yaakaar loolu de jërëjëf li nga yaakaar barki maam Seera Fall li nga yaakaar du loolu du juumaat waaw dina leen wax la jërëjëf dina la juumloo bëccëg amul jom doo ko wax yow billahi wallahi baax na jërëjëf yaram mi tàng na jërëjëf dama nekk si yoon cat mooy dal dama lu jàmm am yoon fii ñëpp a nekk si yoon bàyyi sa toogal champion ñëpp a waaye nekk si tàccu yoon leen lii waay mais waaw Dave waaw cat bu réewul semmel cat mooy dal doomu aadama bu nekk ci liggéeyam waaw mais man jàmbaar laa non kenn waxatu ko jàmbaar man dama lay nangul jàmbaar nga xaaral ma ñëw ci promoteur bi mu wax lan la gisee combat bi jàmbaar nga kenn du la ko waxal jàmbaar nga mais maa la gën a doon jàmbaar ma ñëw ci makkan doon jàmbaar may leen ma ñëw ci makkan jàmbaar gi la waaye dimbali leen ma ngir yàlla barki dimbali leen ma ngir yàlla benn Tapha Gueye dama nekk gàmm di liggéey saa ko li TV ak saa ko les Tigres mu wax benn wax ne ñaamu ndoo combat bi combat lëg la kenn xamul ci lu mu nekk déggoo ma maa ngi sama néeg di la déglu da ngay mambala nëmma wan daa fu ma war a dem ci làmb maa lay xaar bërëb bi moom may téye barki maam Seera Fall naa la téye jërëjëf waaw mais maa la gën a pare fuuf man maa la gën a dee yow. ma gën a ko dee barki Xaadimul Mustafa wóor na ku tedde ki yow loo pax ma ngeen wala déggoo ma yow ngay plané de déggoo ma de saa man bi may bëre yow bëre woo. waaw mais maa la fekk si yoon bi gën a. waaw mais waaw yow da nga ma mën a faxas. gën na borom doo ma yëngal déggoo li ma la boo bëggee ma may la tànk bàyyi la moom. foofu yow ban tam ma yow mën toog sama waa ji su suree neex su suree dafa fort de waaye su suree yi laa dafa fort doos bi dafa fort suree yi doos bi daa fort de waaw yow may ma jàmm yow gënoo maa ñàkk entraînement bu ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la entraînement yow soo entraînement da ngay bàyyi kan damay bàyyi kon du ma esti fii kon du ma esti fii si làmba déggoo kon du ma esti fii si làmba aas yi ma am man boo ko amoon yow bàyyi nga am déet dañu waxoon dëgg waaw déggoo li ma la loolu yàlla la loolu sunu borom la ku nekk à sa wërsëg mais dama ne la aas bii may ne boo fi nekkoon heure bii bàyyi nga làmba bii di booy bu ma wala déggoo ma bii di yooyu bii bu ndaw nga naa buy bu yooyu billahi wallahi bii di géew ba rek doo def tus billahi bu abdou siflé doo dara wóor na ku tedd gars yi am na lu ma xaw a jaaxal ci ñaari mbër yi nag Père lan moo la tax waaye tàcc leen nii waay ayca champion kon man yow da ngay xeex yow ko dul si lamb yow da ngay xeex yow da ngay xeex samay laaj ko dul si lamb man yow da ngay xeex yow man mu amee bunda xeex ak yow waaw dina leer xeex kan mooy ñëkk ñëw doo xeex déggoo ma de yow bëgg guddi nga naa la bëriloo ba nga déggoo ma de maa ji maa ngi ne sama nijaay waaw amul problème maa ji maa ngi lay nuyu waaw amul problème maa ngi lay nuyu amul liiral lépp laa yor si yow mais man am naa benn question am naa ñaari question fu may fële champion am naa ñaari question ama neex toogal am naa ñaari question doole xam nga pour loolu la ñaam kaay toog jël sa place ama neex dama nga toog Père Moustapha Gueye am na question Mamor may ñu Mamor dimbali ñu rek nga may champion may ñu rek dimbali ngir yàlla Niang bu Ndaw dafa renforcer tànk yi d'une façon boo xam ne mosuma gis ci moom c'est normal parce que adversaire am ay tànk lay bañ a gis ama neex tànk yi loo ci mën yi ma gis nii. waaye dama la boo liggéey mën nga ci am dara. dijj daa dëgg la gën ay tànk bëri. lii mënu si dara lii mënu si moo xam ne si entraînement njool. dijj lu tax nga renforcer tànk yi. waaw parce que moom bëgg guddi la. waaw renforcer da nga yàgg day ñëw. day ñëw ci ay tànk. waaw ba nga fay xaar. renforcer bu baax ama neex tànk yi boo ko téye bu fakkatoo. renforcer bu baax bii du yooyu. ci boo ko daree bu rassoo normalement bu ràccee. day na njool baa ngi nii. man fu ma nekk njool bu saf lam déggoo ma de man maa moom sama bopp man. yow rek déggoo ma de. gannaaw baax na gannaaw dina leer laa xam.
bilaay da ngay juum yàlla defal jàmm yow tamit yàlla na la yàlla sàmm la ba dara la mais bu amee prix di nga xam ne moo gën a gaaw lu ko mbër musul def si lamb perte laa koy def temps bi moo ñu xoj dama koy daan mee ko loxo man dañu ne saa yi am na doole dimbale ma rek dimbale ma rek nga toog kaay man maa la dàq gën laa assuré bëre jërëjëf maa la dàq bëre gën laa assuré bëre dégg nga ma ne wallaahi azim maa la dàq bëre gën laa assuré bëre jërëjëf ñoom ñaar ñàkk nañ jooy te buñ jàppantee ngay xam ne maa la gaay tàcc leen nii ñu ñëw si promoteur bi jërëjëf am na ku ma feer am na ku ma fi bu max léegi nii am na ku ma fi bu max